asalaamaaleykum waa Sénégal mën na ci mbiri borom kontaan naa ci abonné kontaan naa ci mi gars yi dafa am benn waay boo xamante ni dafa nekk ci TikTok depuis démb ak léegi live bu ne mu dugg fa naan affaire fanoo fekk ak lépp déglu leen ko bala ma ko woo. léegi dama koy woo léegi gars yi déglu leen ma nag moom di wax gars yi kontaan naa ci abonné yi ak sem yi vraiment kontaan naa ci abonné yi ak sem yi toujours de kontaan de abonné ak sem gars yi déglu leen ma woo waa ji ne ko léegi comme ko fekk nga ko kontaan naa ci abonné yi ak sem déglu leen ma moom déglu leen ma moom rek Cheikh Faye nu mu tudd yow nga ne Cheikh Faye non. allo salaamaaleykum yow kii fa la ko fekk yow da ngeen def nag yow xool saa waay du ko mooy ma coupé léegi bañ a woo waa ji doon def nag ma woo ko ah salaamaaleykum na nga def sëñ bi kon nañ ko baax asalaamaaleykum maa ngi siyaare sëñ bi na nga def. waaw sant yàlla baax. kooku la Cheikh Faye bu Kawax. koo loolu. man la Moussa yaa ngi si jàmm Moussa Diop. maa ngi si jàmm baax a baax maa ngi si jàmm baax a baax. mais gars